wure wa dem na kang waxi mag dem na ndengtali waaw waaw oh on démarre Sama e-show Sen Petit Gallé édition 2024 entre Ablaye Grand Yoff Mame Goor Rufisque Bébé Pikine CRCK Thiaroye kan mooy jël ndam li su samedi 20 juillet à Thiès benn dëkk ñaari gaar ànd ak waa Thiès yëpp ak monsieur le maire docteur Babacar Diop Sen Petit Gallé nar a sargal les 30 ans de Aline Mbaye Nder ca promenade des Thiessois xale yi nar a bokk ci première partie bi ñu ne xiisa oh burgaay jox naa la lee ndaxte loo Moustapha Nayel et d'autres surprises à partir de 16h. Le lendemain dimanche 21 juillet ànd ak monsieur le maire Ousmane Gueye de la commune de Saly ak Sapko lu nar a toj ci place Obama bu Saly avec la star la Lion Titi Ndaxtelo Moustapha Nayel Khissa et les 4 grands finalistes mu nar a nekk lu rëy à partir de 16h avec la participation des artistes de la commune de Mbour dundu leen ay vacances yu neex yu explosif sur la TFM ak Sama e-sport show Sen Petit Gallé Orange. Ville de Dakar, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Clés Distingo, Vision Plus Imo, Sénégal Découverte Touristique, Tougolfi.com, Alba Trading, Sapco, Commune de Saly Portudal. Salaamaaleykum Sen Petit Gallé na ngeen dee. PNG na soo bi jug ci kaw a kaw a kaw ñu xool na ba lax bi dal. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Bu baax a baax. Loxo ci kaw ma xool, loxo ci kaw ma xool. Loxo ci kaw ma xool. Gauche. Ñëwal caporal, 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 caporal. Nabar, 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 nabar. Est-ce que ça va? Yes. Maaleykum salaam. maa ngi leen nuyu di leen ziar. Ndeysaan namoon naa leen de. ñoo la raw de. Maman daa mel ni public bi ñoom tey dañ la xaw a sawal de. dëgg la waaw. waaw nuyuwaat leen. ah. nuyuwaat leen ma xool. asalaamaaleykum. waaw waaw. dégguma dara. xale bi déggul dara nuyuwaatal ma xool. asalaamaaleykum. dégguma dara. maman nag dégg nga. waa léegi à 3 ñu defaat ko. les gars yi nag bii mooy dernière bii moom na am doole. ngir yàlla. asalaamaaleykum. na ngeen tey def. moom dégg nga dara ñoo moom. ngi fi. mbaa dégg nga. waaw. waa léegi maman yow nag léegi nekk nga benn star bu ndaw boo xamante ni. sa maam nee na ma sa koñ. xale yaa ngi ñëw. ne la watoo dañ lay wër naan la maman. léegi ci ñëw añeetul seen autographe kër. léegi daal dégg naa nga dem star nga. nu mu demee noonu noo ko dundee. parce que Ndeysaan. star day xam ay maamam. waaw waaw. xam fu mu jugee. waaw. waaw. parce que man star laa. damaa xam sama maam xam fu mu jugee. waaye léegi kon maman wax nga foo jugee. maman foo jugee ak kuy sa maam taggal ma sa maam ma xool. man Tëngéej laa jugee. waa waaw, bëgg nga jàkkaarloo Tëngéej. maman taxawal nii nga jàkkaarloo public bi wax leen ñan ñooy say maam. asalaamaaleykum askan wi. ñi aleykum salaam. man la Khady Faye. bisimilahi rahmaani rahim. voilà. bismillaahi bàyyi leen rahmaani ko mu rahiim jar. la yam. yeggaleel. asalaamaaleykum askan wi. maaleykum salaam. bisimilahi rahmaani rahim. auzu billahi mina seytaani rajim. man la Khady Faye. nday njaay jengee sama yaay. mbay jengee baayam. mbay jeng ñañ jengee baayam. ñañ jeng saa jeey baayam. saa jeey. Sadio yi am na baay. jang way ne mi ci sew gaa maa coro ma yaan mi ci laa baay. waaw waaw. yu ko taxu wërëm gëlee ma ko tëññi ni maa ko jaay doonay ma kere maa njaay. ay waay. sàmm la waxat mu ci. sàmm la bu dex mi ci gaal mi ci tiwaawan. Ndeysaan. bokkul ak sàmm la bu dex mi ci gaal mi ci diwu. Ndeysaan. jarga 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 ba muy juróom-ñaar yoon. jarga fàtti kuréel mu ci déemu maam. Ndeysaan. jeng way ne mi ci sew. ay waay. ay xale baa ngi baaral. xale baa ngi baaral. bisimilaay jàkk. yaa ngi jat. raxmaani jàkk. waaw waaw.
ndeysaan Raximi jàkk Raximi jàkk nee leen ma jàkk Ndeysaan. nee naa leen nee leen ma jàkk te bañ maa piis nee nañ la jàkk duñ la piis déggoo leen loolu de nee leen ma jàkk te bañ maa piis nee leen ko jàkk te bañ kaa piis waaw nee leen ma jàkk te bañ maa piis waaye nee leen ko jàkk te bañ koo piis nee leen ma jàkk te bañ maa piis nee leen ko jàkk te bañ koo piis nee leen ma jàkk te bañ maa piis te bañ maa piis bravo waaw waaw maximum Tey, maman. d'applaudissement waay tàccu leen xale bi bu baax a baax a baax a baax très bien moo Fatmata Seck seetaan Fatma ñëw na waa ko kaay leen seetaan Fatma ñëw na waa Fatmata na nga def maa ngi fi mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm bu baax waa li nga sol moom lan la aada ak cosaan du aada cosaan waaye anytime la laa ilaaha illallah waaye yéen tey maa teg micro bi daw ñibbi yow man ba tëggaale naa 2011 ba tey ñaari ñuuma yi ñu ngi may bëgg a jommal Fatmata yow nga ne lan nga yow anytime xanaa ku ñuy takk ku ñuy takk ku ñuy takk nga ni ku ñuy takk sa maam la ñuy takk xanaa samay maam waaw xale bi ay maamam nañuy takk tey kon tey fii mun nañ fee xaar ay lëmbal ay suus ak yëpp lépp lépp dafay am lépp si biir. waay waay tàccu leen Fatmata Seck bu baax a baax waay alors Fatmata tamit nekk xale boo xamante ni vraiment xale bu am talent la nekk artiste boo xamante ne je pense que dans l'avenir l'avenir nous dira quand même quel genre d'artiste elle sera tout de suite dans Sen Petit Gallé ñu daal di seetaan la prestation de Fatmata Seck Fatmata Seck en place tey nga tagg say maam xool leen su ma nee asalaamaaleykum da ngeen naan ma leekum acca ñu dem asalaamaaleykum salaamaaleykum waay leekum nuyu nañu leen góor ak jigéen mag ak ndaw ngeen teewlu ku sori na nga tàccu ku jege na nga déglu Fatmata Seck moo fi ñëwoon ngir tagg maamam salaamaaleykum leekum salaamaaleykum nuyu nañu leen góor ak jigéen mag ak ndaw ngeen teewlu ku sori na nga tàccu ku jege na nga déglu Fatmata Seck moo fi ñëwoon ngir tàgg maamam waaw waaw dugg si bi am na doole Fatmata Seck dugg si bi am na doole mais ñëwal ak ñun si say maam man la Fatmata Seck waaw Seck Matar sëtu juñu Mori Sane xaat ak Dembay Jaloore ma sire ma des ak de demal njéeneen fa sa kër maam Ayta ah Ayta dem njéeneenam fa Ousmane Njéen Jibril Njéen waaw Baay Alaaji Amadi Lamin Njéen waaw mbokkum ndayum baayam Abi Njéen waaw waaw Yaxar ak Caw gu weeji Caw waaw loolu nga bokk ak say ñaari maam ma kumba ndooy borom julli gi ci Yoof aji boo daa yàllaay yàlla nee na yow la Ndeysaan. nday ñambaas Caw mi jëli ji woon Yoof weeji jigéenub ndooy yaabay jigéenub xanju yow ku la way windeelu laa ilaaha illallah ak wandeelu bi yow waaw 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 ñu dem nga naan ndeysaan waay tàccu leen Fatmata Seck bu baax waay e ana waa Pikine ñun Pikine la ñu dëkk tout le monde ñun Pikine la ñu dëkk ay waa ñun Pikine la ñu dëkk ñun Pikine la ñu dëkk. merci beaucoup Toch sedd bi ak tëngaay bi dafa mel ni bëyal bu si xas yëg sa ba jàll danga naan mu la gënal sedd bi ak tëngaay bi dafa mel ni bëyal bu si xas yëg sa ba jàll danga naan mu la gënal seddaay bi
tàngaay bi ku gëj a gis nang ko xaar tàngaay bi bu tàmbali ñëpp a ngi ci tali bi bu bëccëgee ñu féexlu ji ci géej gi bu guddi gi ñu lang ci jardin bi sidd bi ak tëngaay bi dafa mel ni ba yem bu si xas yëg si ba jàll danga naan mu la gënal sidd bi ak tëngaay bi dafa mel ni ba yem bu si xas yëg si ba jàll danga naan mu la gënal seddaay bi tëngaay bi bu sedd ba ñëpp la lu ci gëy ñi di waxtaan waxi mbëggeel ci néeg yàkkamti nañ guddi ba dem fa tuuti mbàjj bu diis jàkkaarloog télé sedd bi yegsi ànd ki fi moom tàngaay itam yegsi ànd ki fi moom ni sedd yegsi ànd ki fi moom tàngaay yegsi ànd ki fi moom jaruli jarwa ujanaba jarangale jarwa lingoy sidbi ak tëngaay bi bu si xaseeg si ba jàll danga naan moo la gën a moo la gënal waaw bay dem yóbbu ma waaw merci beaucoup. Bravo, Sedd beeg tàngaay bi muy le climat, ça nous fait penser à l'environnement. Voilà, kon nag sans plus tarder Toch ñu am impression gën man xumaan comme quoi gën man xumaan avant ngay waxte impression am na wéy yoo xam ne du xeewi mukk de génération en génération day nekk loo xamante ne actualité la en l'occurrence le climat la chanson de Youssou Ndour. Je pense que Youssou Ndour chaque situation boo nekk am na benn woy Youssou Ndour bu muy correspondre ci loolu et effectivement c'est une grande chanson, c'est un classique de la musique sénégalaise. Donc Lamine, right? Je suis surpris parce que c'est une si xameewuma la ci genre registre yi donc depuis compétition ba léegi ay genre xam nga je pense que yeneen genre style de woy ngay woy mais gis naa ne tey am nga possibilité woy leneen lu dul registre bi nga nekk ça c'est super. léegi loolu c'est une chose mais leneen li am moom mooy c'est une chanson boo xamante ne xam nga début morceau bi yëpp tu étais à l'aise et j'ai même été surpris quoi tellement xam nga yaa ngi woon sa zone de confort mais dafa am benn partie ci woy bi boo xamante ne moom mooy piège bi te boobu noonu il faut que nga woy ko exactement soit ni ko Youssou Ndour woyee
wala comme je disais tout à l'heure comme je disais en fait ci beneen prime bi il faut nga am ay salañ il faut nga am ay astuce pour que yenn partie yi nga xamante ne sa voix mënu fa yegg parce que du sa gamme il faut que nga am noo koy woyee parce que sànq gis naa yaa ngi jéem a woy ak voix de tête mais on a eu quelques problèmes mais à part ça je pense que ci ni nga entamé ci morceau bi ba ni nga ci nekkee je pense que je pense que nous tous on a été surpris de voir que mun nga woy leneen lu dul registre bi ngay faral di woyee et ça c'est une bonne chose. Merci beaucoup coach. Baneex de Obré Daman. Ablaye et Mohamed. Yàlla baax na. ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ci sa bët lay xool naan lay love you baby yow yaay sama life ci sa bët lay xool naan lay love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life suma yàlla bëggee wax leen ko na ma bàyyi ak yow ndax ku mel ni yow amatul ci àdduna bi bëgg dëgg la la def sama xol la la jox te duma sóoraale benn noon dëx yu yaay sama life ci sa bët lay xool naan lay love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ci sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life ci sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life. Merci beaucoup. Yes, Merci. yow. Toch. Wame Ndak. Est-ce que yaa ngi sa place ndax tey bëgg naa jël impression Peter Cole. Aïcha mu ngi noonu Peter Cole est déjà en place. Yeah, Ablaye. Ablaye Will Peter Cole. Lumière s'il vous plaît, lumière pour Peter Cole. Bon, il est toujours sous l'émotion, c'est bien. Félicitations Ablaye. Merci. Le coach Cole a validé. Voilà, félicitations. Et Mohamed, je vois que tu as bossé avec ton candidat, c'est bien. Ndeysaan. Félicitations à toi aussi. Bravo à Mohamed Bravo à All Star. vous deux, oui. Merci beaucoup. Yeah. Pour la première fois Peter Cole wax ba pare te amul mais. Tàccu leen tonton Peter amul Cole. mais Peter Cole fan la mais bi nekk tey. Tey daal lépp impec amul mais. Ah macha allah Ablaye ah. Tonton mais tey deful mais. Écoute, il veut me provoquer. C'est-à-dire, aujourd'hui, il n'y a rien
qui n'est pas bien à signaler. Quoi. RAF Bravo, kon rien tu vois, à c'est signaler. bien. ah 0 faute kon baax na ñu jàll ci gën maan xumaan tamit nee na 0 faute kon baax na. waaw léegi nag dañuy bàyyi rek Tafa tamit jox ñu benn impression rapidement. Modou est-ce Moussa. que tey plutôt au lieu d'une impression artistiquement parlant lan nga koy conseiller. Man, je suis déjà impressionné parce que au niveau de la voix dafa am benn clarté si ñaari candidats yëpp ba pare am na puissance aussi donc techniquement ils sont bons quoi te xam nga ne sama mag ji Peter Cole sama mag ji gën maan xumaan lu ñu wax waaw Tafa foofu la bokk. ndeysaan la bokk. Bravo. ah macha allah Ablaye. Machallah. Ils vont interpréter la chanson de Slimane et Vita. Slimane et Avant Vita. toi dans Sen Petit Gallé ce soir. On Avant regarde. toi acca émotion bëggeel. Il y avait pas d'image, il y avait pas de couleur, il y avait pas d'histoire, mon âme sœur. Il y avait pas de fête, mais il y avait pas de cœur, aucun sourire, mon âme sœur. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. J'avais les mots, mais pas la chanson. Tu sais, l'amour de toutes les façons. Oui, c'est écrit, c'était dire. Oui, c'est la vie. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Je sais, le ciel ne m'en veut pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Il y avait pas de maison, il y avait pas de bonheur. J'étais seule laissée, mon âme sœur. Il y avait pas de rire, mais il y avait pas de pleurs. J'étais seule laissée, mon âme sœur. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. J'avais les mots, mais pas la chanson. Tu sais, l'amour de toutes les façons. Oui, c'est écrit, c'était dit. Oui, c'est la vie. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Je sais, le ciel ne m'en veut pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Je sais, le ciel ne m'en veut pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Ouh, ouh. Ouh, ouh.
Yes, yes, yo. Alors, c'était la prestation de Aliou et de Justice. Justine, avant toi, Justine, merci de rester avec nous. Justine, Khilsa mu daal di ñëw daal di accompagner ki nga xamante ni mooy son candidat. Alors Toch. Ndak célibataire. lan la. Ndak wayu mbëggeel la yoonu célibataire nekku ci. Célibataire bu dugg da ngaa waane ay Ndak joxeel sa xol bii ñu jël la Anta Mbaye léegi nag yow Toch. gaaruwaale man laa sentir wala. Ndak joxeel sa xol bii ñu jël la. ah yàlla baax na nañ xool interprétation jury bi ba xam. léegi yow mii nga xam ne doo yow yaay célibataire bu mag bi. man bébé laa jël ñu xumaan naka la gisee vraiment interprétation wu Alioune. parce que je rappelle que moom nag mooy def vraiment toutes les versions internationales. ndeysaan. Yeah, Alioune ça va. Nice. Yeah. J'ai senti ñaari affaire. J'ai senti que ni keroog nga gënoon stressé tey tu es beaucoup plus à l'aise que par rapport à keroog donc tey xam nga xaw nga relâché wu tuuti mais dafa am benn subtilité noonu la ñuy waxee subtilité ci wolof. subtilité mooy maanaam benn faxastalu wala. Toch baal ma garaawul du ma la laajati nga baal ma dégg nga. benn la rek sa réewul. subtilité moom mooy ay camlangal ay salañ yu sew. côté yooyu la est-ce que comprendre voilà loolu subtilité maanaam bu fekkente da ngay way et que yenn saa yi nga xam ne par exemple lii du sa gaam du sa gaam il faut nga naxante ak musique bi yaa ngi comprendre sinon boo yuuxu yenn yuuxu yi da ngay sentir ñun ñi lay déglu dañuy sentir que ni am na ay parties yoo xamante ne doo si nekk à l'aise complètement loolu mooy subtilité donc il faut nga jàng détail yooyu noonu rek pour que morceau bu ñu la mënti jox même bu dul sa gaam di nga mënoon négocier ba génn ci mais seen duo bi yéen ñaar nice na félicitations. Et bravo à Justine All Star. Peter le grand coach. Peter Cole nee na baax na ça va vraiment neexul ba neexul mais man jury bii ma gis nii ñoo ma gën a tonton boobu noonu. ban tonton. am na tonton bu metti bu daan nekk seen petit gaale bu njëkk ba. ah mooy tonton boobu noonu. waaw daan dal ci kaw xale yi rek. xale yi est-ce que xam ngeen tonton boobu noonu. xale yi dégg na tonton xale yi yem nañ Buuba Nduur nag. ay waay xale yem nañ Buuba Nduur de. dégg naa xale yee ko diril cin. xale yee ko diril cin maa gis ñu dàqoon ne ko bu fi ñëwati. C'est une princesse. Elle a le charisme. Dégagement bi feeling bi. sañse bi aar bi jàpp bi lépp mu ngi ci moom. Elle se nomme Jalobert. Yes. Quand je regarde autour de moi, je vois ta gloire. Paix, salut, je te bénis. Comment ne pas te louer? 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 Paix, salut. Salam alaikum wa cosaan, j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax. du ñu bu baaxee ñu dem. acca ñu dem. Salaamaaleykum. Hello guys. Bonsoir. Yisaay. Dama bari fulaw. Dama bari jàpp. Jale benek sina. Jale benek sina. Dama mën a sañse. Xale bu mool baa ngi. Sapé comme jamais. Jale benek sina. Jale benek sina. Jale benek sina. Emigine. Oh, Emigine. Comme Elegano. Migine. Oh, Emigine. Eh, Emigine. C'est pas les habits, c'est le corps. Dama bari fulo. Dama bari jab. Jale benek sina. Jale benek sina. Bari fulo. Bari jab. Le benek sina. La benek sina. Ah, je suis née comme ça. Demande à maman. Je suis née comme ça. Demande à papa. Dama mën a sañse. Xale bu mool baa ngi.
nii Zappé comme jamais. Jale Benexina. Jale Benexina. Jale Benexina. Emigine. Oh, Emigine. Comme les canons. Migine, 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 migine. Oh, Emigine. Eh, Emigine. C'est pas les habits, c'est le corps. Dans ma very full love. Dans ma very job. Jale Benexina. Jale Benexina. Very full love. Very job. Les Benexina. La Benexina. Je suis née comme ça. Demande à maman. Je suis née comme ça. Demande à papa. Mama. Papa. Mama. Papa. Mama. Papa. Mama. Jalébé. Merci. Maximum de bruit pour Jalébé. Merci beaucoup. di Mu ngi jaajëfal noonu. nag suñu ñaari suñu vraiment tàggkatu maam. Barki Rasul. maman ak maman Faye ñu ngi leen di jaajëfal. xale yi rek laay topp man. est-ce que pare ngeen ñu daal di enchaîner woog suñu ay candidats. non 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 c'est mu Baye Demba. xanaa àndoo leen ak seen i candidat. Baye yaa ngi nelaw. xale yee ngi nelaw léegi xale yi dañ leen di yóbbu ceebu jën. jug leen loxo jug leen loxo jug leen. ana loxo yi. waaw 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 loxo. waaw waaw. waaw waaw. loxo loxo loxo. merci beaucoup tonton Baye Demba ñu lay jaajëfal nga ne ko. mais boy may boy li ngay boole ke ñëw naa ura ko sa kon ko jàmba uramba gësat ke jàmba uram kay ñëwal ñëwal ñëwal. ana loxo yi. ñëwal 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 ñëwal. may boy kay tey fii day neex. ñëwal. day neex. ñëwal. waaw waaw waaw. waaw waaw. kan moo ko ñame kan moo ko ñame. non wuy ma damay maye benn loo benn 5 minutes na keneen ñëw na keneen ñëw. kan moo ko ñame. taxawal. ñuy woo waa ñëwal. like makeup nañ ñëw may ko benn loo. ak waa Sénico nañ ñëw may ko benn loo tout de suite sur la scène. ana mbandkat yi. Baye Demba yóbbu ma ñu dem. ana borom tànk yu oyof yi. ñëw. waaw waaw. waaw waaw. waaw waaw. aja ñëwal ñu dem. waa like indi leen parfum yi ñu daal di koy may gars yi. la apportez-nous des t-shirts et des casquettes na ñëw lu rafet. t-shirt et casquette t-shirt et casquette. kay waay. ay waay. waaw waaw. mais boy bi garaaw kan moo jël kan ngeen ñëwal bu dem ñëwal kan mooy dem rapidement ambiance kan mooy dem ñu ambiance. kan mooy dem kii lay dem. kuy dem. ana ku ngeen bëgg mu dem. Baye Demba est-ce que doo ma yóbbu Siteu. Mbarata gugun Baye Demba yóbbu ma Siteu. mbarata gugun mbarata gugun mbarata gugun mbarata gugun cawra wra cawra wra ye mbarata gun guna e mbarata gun mata gunda wura ceke ceke kay ay waay wura yes yo. mais kan ngeen bëgg mu dem. ana ñi ànd ak kii.
ana ñi ànd ak kii ana ñi ànd ak kii non wax leen déedéet rek bravo hein, bravo léegi nag like on attend les parfums like na ñaari parfum ñëw ñu daal di ko may les finalistes like Cos Makeup 2 parfums s'il vous plaît. c'est la grande finale des mandkat. ana ñi ànd ak Fallou ana ñi ànd ak Vieux aca Fallou en place bay dem ba loo ko yóbbu mu jël Vieux en place waaw ana ñu ànd ak Vieux. non oui ma xam nañuy def. Baye Demba même chose pour Fallou. non oui ma kay. même chose pour Fallou. xoolal bu ñëwee dañuy yàq ambiance bi ñoom ñaar ñëpp jox naa leen vainqueur bu ñu paree ñu dem like Cos Makeup ak waa Sénico ñu daal di leen jox seen ay loo yu am maanaa Baye may ko ñu dem. ayca ñu dem. waaw. góor gi ba. Nafi Old School Nafi va interpréter la chanson Femme Objet de Coumba Gawlo Seck bu daal di noppee ñu daal di enchaîner li nga xamante ne vraiment mooy le prime de Sen Petit Gallé la version originale. Nafi maximum de bruit pour Nafi. waxitam wuute naa gis nga rawante doo jàkkit ba di sa taxoon kayit kiitu dooj boo seetee ba ca biir biir yow xamuloo li nga bëgg gis nga rawante doo jàkkit ba di sa taxoon kayit kiitu dooj boo seetee ba ca biir biir yow xamuloo li nga bëgg gante boo bu sant bisu ko gannaaw lu yàgg dëgg la bu ragal dëgg la sax kaani la koko waaye boobu dafa fekk moom nangu te dëgg mooy fondement lépp loo gis dëgg ji tay mooy nango duñu das gannaaw gëm li nga doon xam li nga bëgg ñaari loxoy takk tuubay te mooy takk sër bañ naa duma fa oote ñaari loxoy takk tuubay te mooy takk sër bañ naa duma fa oote ñaari loxoy takk tuubay te mooy takk sër bañ naa bala may bëgg a dee nga te ëmb juróom ñeenti weer wasin dara gën kuus jigéen a ngi amee jigéen a ngi toole jigéen a ngi jigéen fu góor tekkee jigéen yow sama jigéen wuyal di nga fi li nga moom ngala bu ci taayi fekk jotuloo ko li nga doon xam li nga bëgg ñaari loxoy takk tuubay te mooy takk sër bañ naa duma fa oote ñaari loxoy takk tuubay te mooy takk sër bañ naa duma fa oote ñaari loxoy takk tuubay te mooy takk sër bañ naa
way biiram ani si te way jaate jigéen ñi ndeer seen way wa fayul soxna jaara yaayu xaadim bala maram ay sa saajo bala ay sa buri sëriñ Mbàkke maram mam asta waro mi ci naawel way wa du fay du fay du fay maa fa watu wele yaayu Mawdo bakkare kërë maar aram loo kumba caam bandel ak bande penda buguma ben ñetti doomu penda bandel yaa nga firu daga naa way wa fayul Tey ma dem Lac Rose seetu góor gi ba Ndey Xadi Géey bu leen a faat jaañ maye jaan dembaar tabara jaan demba ma Farba Yaasin jaañ Kajoor docteur Samba may sa baat jigéen ju mën góor a ngi ku sa xol ne ey sa loxo njëkk waay sista bañal ñafe li nga moom yow bañal fii ak dëkk loo ko bañal sa ci bu dagul yeeg si bañal bañ naa du ma faa xool te ñaari loxo ñàkk tuubay te mooy ñàkk sëy bañ naa du ma faa xool te ñaari loxo ñàkk tuubay te mooy bañ naa du ma faa xool te ñaari loxo ñàkk tuubay te mooy ñàkk sëy bañ naa du ma faa xool te ñaari loxo ñàkk tuubay te mooy bañ naa yow na fi da ngay dem yow da ngay dem na fi da ngay dem yow da ngay dem na fi da ngay dem yow da ngay dem eteleen na fi ñëw yow na fi dolli ma ah Oh la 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 la. Seen Petit Gallé. Seen Petit Gallé. Bravo ngeen tàcc ko may leen ko loxo waay may leen loxo Nafi. Maximum de bruit pour Nafi. Sans plus tarder ki nga xamante ni mooy Mame Ngor dina ñëw mais je rappelle que Alioune Mbaye Nder est notre invité d'honneur aujourd'hui et malheureusement un candidat va nous quitter. Alors bu nekkee Mame Ngor il est prêt il va interpréter la chanson de Carlou D mbëggeel Carlou D mbëggeel képp koo xamante ni doo célibataire yaa ngi dund mbëggeel sama gars yi déglu leen yéen a ko moom. Morceau bu daw yaram. Mbëggeelu caaxaan taxul maa jóg mbëggeelu foo taxul maa jóg mbëggeelu mini taxul maa jóg mbëggeelu yëpp taxul maa jóg mais non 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 yeah mbëggeelu jàmm moo ma tax a jóg man waaw waaw yeah yeah mbëggeelu caaxaan taxul maa jóg bébé non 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 yeah yeah mbëggeelu jàmm tax a jóg mbëggeelu yërmande ma tax a jóg man mbëggeelu caaxaan taxul ma jóg non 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 yeah yeah mbëggeelu salaama ma tax a jóg man waaw waaw yeah yeah di may woo man ma di la woo
yërmande ma tax a jóg man bëggeelu njaboot waaw waaw mbëggeelu loo tax a jóg man waaw waaw mbëggeelu yërmande ma tax a jóg man waaw waaw demay woo man ma di la woo demay woo ma lay woo suñu àndu mën a neex saa yoo jaxle xamal ma ko man saay ma jaxle xamal la ko ndax ñoo bokk benn dundu bi ñuy dundu ñun ñi suñu àndu dafa war a neex waaw waaw mbëggeelu caaxaan taxul maa jóg mbëggeelu foo taxul maa jóg mbëggeelu minit taxul maa jóg mbëggeelu yërmande ma tax a jóg man waaw waaw mbëggeelu xam-xam woo ma tax a jóg man waaw waaw demay woo man ma di la woo bëggeelu caaxaan taxul maa jóg bëggeelu foo taxul maa jóg bëggeelu yërmande ma tax a jóg man bëggeelu njaboot waaw waaw demay woo man ma di la woo demay woo man ma di la woo Est-ce que ça va? tey la yaxam yëpp ci Est-ce que mu ngi baax? yaxam yi daw Est-ce que mu ngi nañ yax moo ko baax? des. Est-ce que mu ngi baax? Très bien, Toch. nga ni lan. Allez, Toch. léegi nag tey Aline Maïnder laay laaj mu jox ma impression am. Et les coachs vont se retirer tout à l'heure. Je rappelle qu'un candidat sera éliminé aujourd'hui. Kan lay doon. L'essentiel mooy que ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu. Aline, est-ce que mën nga ma décortiquer wuyu Mame Ngor techniquement parlant? Non, c'est ce que je disais tout à l'heure. Il y a tellement d'émotions. ndeysaan. Ci morceau bi et puis je ne pense même pas, je suis sûr que son coach là, Moustapha, l'a trop bien coaché. Applaudissez Moustapha. xam nga musique moom dama leen di wax moom. musique moom amul ay nax. déedéet. Quand c'est clair. c'est clair. C'est clair et c'est clair et pour l'orchestre et c'est clair pour les chanteurs aussi. Allez, félicitations. l'orchestre. Sénégal Musique, félicitations pour ce morceau. Donc pour Merci beaucoup Mame Ngor. Bonsoir les enfants. Aïcha. ana loxo yi. bul di juger sa morom te bul di suufel sa morom sa njortu war na rafet oh di sa àdduna yow te nu jëme yaatal suñu xol yi te defaraat suñu toogaay ndax li ne ci xol yi oh mooy feeñ ci jëf yi yow li nga bëggal sa bopp bëggal ko yow sa morom xam-xam rekk ak am ndax sa jëf rekk li topp xool ci moom ndax ay jikkoom tere ci moom ba mel ni moom moo gën nga teg ko sa bët ngir mu ñàkk li mu am yow rekk nga am keneen du am mbaa su amul keneen du fi am c'est pas positif te day na waar ñu seetoo xel mu sel bañ ana loxo yi waaw waaw hey tout le monde ni ñu mën a boole
loxo yi waaw waaw sunu cosaan ak aada suñu yar ak i teggin gis-gis sa gëm-gëm war nañu mën a boole waaw waaw dafa positif nanga positif te nu jéem a positiver il faut positiver oh dans cette petite vie humaine su ku ne joxe sa morom cër te bañ a gañante ci doole bañ a lorante ci làmmiñ te bañ a lorante ci aada te xool ci moom li positive te roy ci moom ba mel ni moom moo gën nga teg ko sa bët ngir mu ñàkk li mu am yow rek nga am keneen du am mbaa su amul keneen du fi am c'est pas positif te loolu doy na waar su la nuyoo fay ko mu feebar seeti ko su jaaxle gindi ko loolu positif sa korom be nuyu ko su la tooñee nga bal ko mu am ndam sargal ko loolu positif waaw waaw soo xamee fa nga jëm ana loxo yi ay ana loxo yi way soo xamee fa nga jëm jóg ca fajar teel dem di ànd ak bëgg-bëgg suñu borom di nga am ndam certain man li bëgg mooy li ma gën a gëm mooy nit ku positif di rafetal nekk ñëw kat loo gis nga taaral di leen rafetal di taaral lu ñaaw ñu defar ko waaw waaw Merci beaucoup. Monsieur Aline Mbaye Nder. Merci, monsieur Aline Mbaye Nder. Alors, Nder Boy. monsieur Aline Mbaye Nder, quels seront vos derniers mots à l'égard de cette émission? Tey émission bi seetaan nga ko jeex na lan mooy doon sa kàddu tey en direct devant les téléspectateurs qui nous regardent. Très très content et très satisfait machallah gis naa que ni xale yi vraiment ils ont du métier te entourage bi leen encadré muy Ngoné ak Ibrahima gis nañ ni que vraiment rafet na yéen ñi aussi nekk ci boobu ba léegi ah nday naag ah ma kontaan trop ci taxawaay bi bàjjan kontaan naa xale yi bon courage mun ma bañ a ñëw parce que olof nee na li am rafet su amuloon mu ñaaw te sama ay dooma fi ne et la vie continue ku ne xam na ni naqar ak bànneex ñoo ànd donc te Prince Art suma kër la boobu ba léegi génnuma te ñëpp xam na li tax génnuma waaye nag àdduna moo demee noonu en tout cas il fallait que ma ñëw pour apporter suma touche bu ndaw ci lii incha allah le temps ñu préparer yeneen événement yi ñëw bu soobee yàlla. Merci. Merci, on l'applaudit s'il vous plaît, monsieur Aline Mbaye Nder. Maximum d'applaudissements pour monsieur Merci Aline pour le Mbaye Nder. déplacement. Ah
jëndee ah wende boso njaayo wende boso njaayo yugo falias bojo jëndee ah jàng-jàngano so mokkale besa daara sama kuri jóob fat fatim ngoy keroog ma sama yaa si gis jàng mama joxu ba sama jeri gole wax mi ci so jambor ma jor jokor leel kumba jor jokor leel ngoy fal yow naaj na saraka ngi lay woyal ajaratu koy faal bari wi neeri waaw mature mo biige fone Abdalaay Moodu am sa tureay ma sata sata binta kon baaw dina jaay ah way naa ku baaxoo ajaratu koy faal doomi buudo xale bi day way xale bi day ambiance xale bi day fecc tos. macha allah bu wayee mu neex bu feccee mu neex bu baara mbayee mu neex bu jéemu ana waa Pikine. la ñu dëkk ñun Pikine la ñu dëkk. day loo leen wax ñun Pikine la ñu dëkk. ñun Pikine la ñu dëkk. merci beaucoup waa Pikine. ñu leen di jaajëfal bu baax ak waa Guédiawaye waa Parcelles vraiment képp koo xamante ne yaa ngi ci alentour boobu. comme quoi que Sen Petit Gallé boobu ba tey xale yaa ngi ko bëgg ñoom ñoo ko moom te day wane ay talent yu am solo ba tax na Peter Cole tes impressions par rapport à la prestation de Bébé. Peter Cole. Écoutez, la lumière s'il vous plaît. PNJ. Bébé, moi j'aime pas ce nom-là, Bébé, j'aime t'appeler plutôt Fanta, dans l'autre nom. Tu as chanté juste. Mais comme pendant les derniers primes,
tu dois essayer de chanter avec beaucoup plus d'émotion. Ça ne doit pas tout le temps être la puissance vocale. Techniquement. Yeah, il faut qu'il y ait quelque chose pour que les gens disent Nissan. Tu comprends? Il faut que ça soit, essaye d'utiliser, il faut essayer de charmer les gens avec ta voix et non pas seulement chanter avec la puissance vocale. Mais sinon, bon, ta voix était juste, tu n'as pas dégamé, donc félicitations. Toch Manam. Allez Manam bébé Peter Cole nee na li nga way nice na trop mais il faut chanter avec émotion. Ndeysaan bi daal ndeysaan. Maanaam da ngay mel ni xale bu ñu sàcc mburu ndekkeem mu yërëmtelu jooy ko dund émotion bi bokkatu sa kaw yaay jooy ba pare doog a woy morceau bi mu ànd ak ndeysaan. loolu mais kenn sinon ta santé juste maximum de bruit pour bébé de Pikine. Merci beaucoup bébé, merci beaucoup. Aline Mbaye Nder rapidement li mu wax dafa am solo nee na techniquement xale bi mën na way mais wayam day manqué ndeysaan yow mii di waykat lan la Peter bëgg a expliquer foofu ndeysaan boobu. waaw mooy li ma doon expliquer tout à l'heure xale bi doon way sànq. Lamine. mooy Lamine waaw mooy xam nga musique moom dafa am ay réalité parce que Aïda mi way morceau bi daf ko way avec beaucoup d'émotion. Et c'est important parce que am na façon yu wayin booy wayee parce que dañuy jaawatle neex baat ak am force de voix ak teg yoon musique ci yoon mën nga am baat bu neex te boo wayee mën naa bañ a jaar yoon mën nga am baat bu fort boo xamante ne bii dafa am puissance te boo wayee mën na bañ a jaar yoon te pourtant mën nga am baat bu feutré boo xam ni boo woyee pratiquement am na ñoo xam sax duñ ko dégg lu dul studio te boo woyee mu jaar yoon c'est parce que c'est des techniques de voix yoo xam ni que morceau bu nekk ak lu mu laaj dafay baax ñu bàyyi loolu ñu bàyyi ci xel bu baax mais je pense que comme ay xale lañu ils ont encore de l'avenir nañ leen gën a coacher pour ñu gën a dox ci loolu incha allah. macha allah. Les candidats, venez s'il vous plaît, bébé. D'abord, Ablaye, Lamine, yéen ñëpp ñëw leen. Accompagné des Sœurs Petit Gallé All Star. Mamgoor, allez. Mamgoor, bébé, Lamine, Ablaye, Aliou, ils sont tous là. Merci beaucoup, Dji. Mohamed. Merci beaucoup. Yes. Alors li ñuy def nag mooy waa All Star nañ taxaw ci ginnaaw wure ba dem na këng. Aujourd'hui un candidat va nous quitter. Ils resteront plus que 4 pour compétir et au final un seul sera l'heureux gagnant. Dañuy jaajëfal vraiment bu baax a baax la production de Presse Art. Vraiment. Merci beaucoup à la Télé Futurs Médias. Merci. Merci beaucoup aux techniciens lumière son. Merci beaucoup vraiment au charmant public. ñuy jaajëfal Sénégal yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu safoo di ñu taamu di ñu seetaan saa su ne. Merci beaucoup à nos sponsors. Merci. Surtout à ces magnifiques hôtesses de Sénico. Merci beaucoup à nos techniciens Réa jaajëf. Merci beaucoup aux caméramans et surtout à PNJ et à Toch. Merci SSP aussi. léegi nag li ñuy def nag Toch mooy. La tension monte. DJ ñun dañoo stressé tegal ñu benn boo xamante ni. L'adrénaline monte. Xuman. Salaamaaleykum mbaa yéen a ngi ci jàmm. Merci beaucoup à Pi. Avant toute chose, j'aimerais encore une fois féliciter déjà les candidats. Féliciter également aussi les coachs parce que su fekkente ne nee nañ xale bu doxee lan lañ yaa jaatee ci mbagg yi. Merci. fecc lii bu neexee nday jaatee ci mbagg ba. Exactement donc xale bu ñu woyee lu jaar yoon coach yi ñoo liggéey bu set. Et aujourd'hui particulièrement on a eu beaucoup de problèmes beaucoup parce que xale yi li ñu woy yëpp doo jaar yoon mais concours la ñu wax bu ñëpp gagné du neex du dëgg donc il faut que mu am kenn ku ñibbi malheureusement mais néanmoins Peter Cole je pense qu'on va faire comme la dernière fois on va dire le nom
Mais non, Rouman, Ouais. on aimerait juste aussi comprendre que techniquement, dans l'ensemble, qu'est-ce qui a marché, qu'est-ce qui n'a pas marché avant que ngeen di wax kan mooy toog kan mooy dem. Ok, techniquement, je pense que li Peter Cole wax la dernière fois, li mu wax sànq c'est important. Boo leen di woy yenn saa yi vous avez tendance da ngeen di bàyyi xel public bi ba doo leen bàyyi xel musique bi. C'est important. Il faut ngeen bàyyi xel musique bi, rythme bi, gamme bi. Parce que si vous ne le faites pas, vous allez parfois sortir de la gamme. Et quand on vous entend de l'autre côté, on voit qu'il y a des problèmes de gamme. N'est-ce pas, Peter? Yes, c'est important. La puissance vocale est importante, mais aussi il faut des émotions. Et parfois, les artistes croient chaque fois qu'on doit les entendre. Parfois, il faut faire exprès de chanter bas. Et les gens qui t'écoutent doivent faire un effort pour t'entendre. Donc, il ne faut pas tout le temps crier, pas tout le temps la puissance vocale. Il faut que ça soit technique. Yeah. Voilà. Donc, c'est sur ces bases qu'on va juger ce soir. Le premier candidat qui va revenir la semaine prochaine. Comment il s'appelle? La semaine prochaine, oui. Ablaye c'est avec nous. Ah. Yes. Ablaye sera avec nous. Ok. La semaine prochaine, il y a un autre candidat qui va être avec nous ou une autre candidate. Mengi Toudou. Lamine! Lamine debout! Yes! Ak déglu. Et la semaine prochaine, oui. Bébé Fanta sera là aussi. Bébé camarade de Piki. Waouh. Merci. Wadjera Goul. Doucement. Oh. Ok. Chut. Il va rester dina des ñaar si ñaar yi kenn moo nara malheureusement dem ñibbi. Oh, doucement. C'est pas encore fini. Ak déglu, s'il vous plaît. DJ, est-ce que mën nga ñu tegal musique bi s'il te plaît? Mais dis, tu bats le beurre avec DJ. ce son. Ok. Peter Cole. Merci beaucoup, G. Yankee Touch. Peter Cole, depuis tout à l'heure, vous êtes en train de vous concerter. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Bon. Ça, c'est une compétition et c'est un jeu. Ok? Donc, il faut toujours la paix. Oui. Donc, la personne qu'on va éliminer, ça ne veut pas dire que la personne n'a pas mérité. Mais, aujourd'hui, on a raté tout le monde. Mais Exactement. la semaine prochaine, là, aujourd'hui, aucun éliminé. personne ne va rentrer à la Mais la Pas semaine d'éliminé prochaine, à aujourd'hui. Aujourd'hui, aucun candidat n'est éliminé. Madame Amour Ken ko xamne Toch, di nga ñibbi sa kër. Ils seront là la semaine prochaine pour un autre prix. Merci, jaajëf.
wa dem na kang waxi mag dem na ndengtali waaw waaw oh on démarre sama e-show Sen Petit Gallé édition 2024 entre Ablaye Grand Yoff Mame Goor Rufisque Bébé Pikine CCK Thiaroye kan mooy jël ndam li su samedi 20 juillet à Thiès benn dëkk ñaari gaar ànd ak waa Thiès yëpp ak monsieur le maire docteur Babacar Diop Sen Petit Gallé nar a sargal les 30 ans de Aline Mbaye Nder ca promenade des Thiessois xale yi nar a bokk ci première partie bi ñu ne xiisa jox naa la lee ndaxte loo Moustapha Nayel et d'autres surprises à partir de 16h. Le lendemain dimanche 21 juillet ànd ak monsieur le maire Ousmane Gueye de la commune de Saly ak Sapko lu nar a toj ci place Obama bu Saly avec la star la Lion Titi Ndartelo, Moustapha Nayel, Khissa et les 4 grands finalistes mu nar a nekk lu rëy à partir de 16h avec la participation des artistes de la commune de Mbour. Dundu leen ay vacances yu neex yu explosif sur la TFM ak sama e-sport show Sen Petit Gallé. Orange. Ville de Dakar, Master Office, Meoulalia, Like, Bébé Rose, les Clés Distingo, Vision Plus Imo, Sénégal Découverte Touristique, Googlefi.com, Alba Trading, Sapco, Commune de Saly Portudal,